Nous rendons grâce à Dieu pour nous avoir permis ce matin donc de prier avec nos amis, nos voisins, nos camarades, ici même à Yeumbeul Sud, dans notre quartier. Depuis que nous sommes des enfants, nous prions dans ce quartier. C'est également un plaisir de revenir ici, d'accomplir ce devoir donc avec tout le monde. Nous prions pour que Dieu nous accorde également son pardon. Nous demandons pardon à tout le monde et nous pardonnons également tout le monde. Nous prions Dieu pour que cette année, cette fête de Tabaski qui coïncide avec le début de la campagne électorale pour les élections législatives, nous prions pour que nous ayons une campagne donc apaisée, des élections apaisées, comme notre pays l'a toujours connu, et que, Inch'Allah, lundi, que tout le monde aille au travail, Inch'Allah. Nous sommes engagés à 200% dans le Benno et nous allons donc travailler avec nos camarades investis pour une victoire, Inch'Allah, éclatante le 31 juillet au soir. Assalamu alaikum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu tam di leen ziar di leen ndokkeel tam ci tabaski bi di am mbégte lool liñ fi nekk ak sunu ay xarit sunu ay am di jàmm sunu ay dëkkandoo julli fii ci sunu koñ fii ci Yeumbeul Sud di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di baalu ak ñëpp di baal ak ñëpp di ñaan yàlla boole nañu ñëpp baal na tabaski bi nag dafa tombé ak commencement wu campagne électorale pour élection législative ñu ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla nañu defal campagne boo xam ne ci dal la campagne yu jàmm ak élection wu jàmm ñëpp ànd ak dal Inch'Allah yàlla defal Sénégal nu mu ko daan defee mooy soobe yàlla altine ñëpp dem doxi seeni ay soxla ñu ngi ci benno bi comme ni ngeen ko xamee à 200%. Camarades yi nga xam ne dañ leen investir fii ci département bi ñun ñëpp dinañ liggéey lëkkaloo Inch'Allah pour am ndam yàlla may nu ndam may président Macky Sall majorité ndax mu yeggali liggéeyu plan Sénégal émergent mi nga xam ne ñu ngi ci depuis pratiquement 2014 di ñaan yàlla nag lépp jaar ci jàmm ñëpp am jàmm Sénégal am jàmm adduna bi itam am jàmm loolu itam imaam ñaan na ko ndaxte gis nañ réew yi ñëpp dañ leen affecté crise bi nekk Ukraine guerre bi nekk Ukraine dafa laal ñëpp mu am nag ay conséquences fu ne ci adduna bi état bi def ci ay jéego yu rëy macha allah pour que impact crise boobu bañ a sonal askan bi trop liy faj loolu nag mooy rek ñu ñaan yàlla crise boobu jeex mooy guerre boobu jeex ndaxte développement ak jàmm ñoo ànd ak stabilité su fitina amee rek wala guerre am ak leneen am loolu développement mënul am foofu donc ñu ngi ñaanal ñooñu tam yàlla na yàlla def guerre boobu mu jeex di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant imam tam xutba bu mu def tey li nga xam ne moo jëm ci yar xale loolu tam lu am solo la comme ni mu ko waxee ñu ngi jëm ci ay nawetaan école tëj na donc na ñëpp jàpp xale yi toppatoo leen xale yi nan dem tàngat seen yaram wante nag ñu surveiller xale yi aar leen Inch'Allah ba ñu génn ci vacances yi génn ci jàmm Inch'Allah donc yàlla def jàmm ci Yeumbeul def ko ci Kër Massar ci département bi def ko tam ci Sénégal ci Afrique ak ci adduna bi jërë ngeen jëf. Monsieur le ministre, est-ce que vous pouvez revenir en français le dernier point que vous venez d'aborder en ce qui concerne le khutba du mosquée? Voilà, comme vous l'avez constaté, l'imam El Hadji Hamdou Ba, il a fait un khutba axé sur l'éducation.
axé sur l'importance de s'occuper de nos enfants. De ne pas les laisser aller vadrouiller un peu sans surveillance, et surtout que les enfants auront beaucoup de temps devant eux durant en fait ces vacances qui vont débuter ou bien ont débuté pour certains. Et il est important donc de s'assurer que les enfants sont bien gérés, de s'assurer que durant les nawetanes aussi, que les enfants et les adultes qui sont d'ailleurs avec eux ont des comportements qui préservent la vie, des comportements également qui permettent aux enfants de se développer, de s'amuser bien sûr, c'est important, d'aller jouer au nawetan ou bien regarder les matchs de nawetan, mais tout dans la paix, dans la sérénité, dans la stabilité. Et l'éducation, l'imam l'a dit, c'est important pour un pays, c'est important pour une famille, c'est important pour un quartier, c'est important pour un pays. Point de développement sans une bonne éducation de base. Il est revenu également sur l'importance d'enseigner le Coran aux enfants, l'importance de leur inculquer la culture islamique également, mais aussi de pousser les enfants à étudier, à aller chercher de la connaissance, comme c'est dit dans l'islam, chercher la connaissance un peu partout. La connaissance, c'est ça la garantie pour nous, pour le développement. C'est pourquoi d'ailleurs l'État met beaucoup d'argent dans l'éducation, dans la formation professionnelle. Et donc, Inch'Allah, nous tous, nous allons travailler ensemble pour une meilleure éducation, une meilleure formation pour nos enfants et pour l'avenir de ce pays. Merci. Merci.